mbokk Sénégal dans le monde entier seen émission bu mag bi ñëwati émission bi mooy ban ngeen ko wax kay ñëpp xam nañu ko mooy mat naa wone émission bu mag bi ñuy def fan i rajo 100.6 kan moo koy def Alaaji Pape Mbaye Géwalu Touba ànd ceeg kan Alaaji Arona Cissé ndaaraan lu mag tey ku ñuy wone Baye Fall bi tey Baye Fall bi mooy kan Mame Goor aj mi bàyyam gërëm ndeyam gërëm ko ay bokkam gërëm ko muy def ko lu baax bëgg maam Cheikh Rame Fall Lamp Fall ba mu ci bi Kumba Fall mu doon farata ko ca njarde Mame Goor aj mi nga xamante ni boo ko tuddee ñëpp ñàkk a baax boo ko tuddee ñu ne ko am jom boo ko tuddee ñu ne ko bëgg boppam boo ko tuddee ñu ne Mame Goor da xam nañ su luñ ko xam def lu baax wax lu baax jëf lu baax bëgg maam Cheikh lu moom jox maam Cheikh Rame Fall Mame Goor aj doomi ndey Xaadim Njaay mi nga xamante ne daa nag moom di liggéey ci liggéey bu sell kañ leen koy wane samedi 22h30 jàpp kañ minuit mbokk yi bàyyi leen xel ci émission bi lii jar na déglu de waaye nag daanu ci ànd ak ndaanaan lu le grand communicateur muy kan Alaaji Modou Mbaye Ndiaye président communicateur bu Touba moo wax leen càllal ak Mame Goor na mu juddoo ak na mu yaroo ak fa mu dëkk ak mooy kenn ànd nag balaa neex day yàgg te lu yàgg dëgg la sama papa ne rek nekk mbokk nga xam ne dugub bi toll tey bii bis samedi la déglu leen ko. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak i rajo 100.6 i rajo téeméer bu tegul dara tomb feggal juróom-ñeent i rajo téeméer bu tegul dara tomb feggal juróom-benn muy 100.6 ñun nekkuñu ay 93.8 ak ay yooyu noonu ay 98.4 ak ay bagage yu bari yooyu ñun téeméer bu tegul dara ñun dañoo simple juróom-benn tan suñu borom mi nu may nu fekkee tey te su ko neexoon nu yem démb wala nu fekkee tey te duñ ko tal kon ki tax ñu tal ko fekkee ko muy buur bi subhaanahu wa taala amee nañ ko njukkal waaye julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaat sunu yaakaar Serigne Touba Cheikhul Khadim nuyu di ziar di ñaanal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir xalif général des Baye Fall sëñ am nañ Modou Mbenn di ziar Serigne Fallilou Fall mu sëñ Modou Aminta sunu xarit mu Serigne waaye nag di nuyu na xalif généraux yi ci réew mi yëpp Pape ñi mata nuyu naa leen di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi di nuyu nag département de Mbacké région de Diourbel di nuyu nag famille Aaj yaa ngi nuyu famille bu am jom nuyool asalaamaaleykum xanaa ma jël sama nuyoo sof ko ci sama nuyoo di mottali suñuy kàddu ci loolu nga wax waaye di ñaan nag suñu kàddu ko dégg yàlla na fekk ci jàmm di ñaanal suñu bopp jàmm di ñaanal suñuy poos dara da ci nekk di ñaanal poos yi gars yi di am dara waaye ni ma koy waxee rek di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lali hôpital yi yal na yàlla may leen ak wér ba nu delluwaat seen njaboot ndeysaan di ñaanal ñi nga xamante ni ndog da leen a dab ba nu yóbbu leen fi béréb téye leen fa yal na ndog moomu jeex ba nu delluwaat seen njaboot liberté dafa neex di ñaanal ñëpp yàlla musul ni ci wopp ji gën a foor muy ñàkk yàlla nu yàlla musal ci ñàkk ca may nu am bu nu jëriñoo ak tal ko ba barakatu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam di wax Arona Cissé ndeysaan maa ngi ñaanal ñi nga xamante ni dañu nekk foofu ci la Dantec ndeysaan tey dama leen a yërëm ndax xam nga nit ku ne nit rek la te maanaam am na mbir yoo xamante ni maanaam bu dalee ci kaw doomu aadama am mbubb la boo ko nattee da ngay xam jot na la wala ëpp na la ñu di leen ñaanal ñooñu nga xamante ni dañu nekkoon hôpital te wérat yi yàlla na leen yàlla dëbb wér xam naa ndeysaan ñu def loolu ak defar doo nga leen ci jublu ndax dama dégg benn olof mu ni bala ngaa am omelette da ngaa toj nen ginnaaw hôpital ba yàggoon na yàgg goo xamante ni ci jamono yu njëkk yi la ñu di ko defaraat yàlla na yegg ak jàmm kenn bañ caa faatu barke Serigne Touba yàlla na ñëpp wér wallaay maa ngi leen di ñaanal jërëjëf Cissé xam naa ñu continuer ci émission bi rek incha allah jërëjëf El Hadj Pape Mbaye mi ngi lay gërëm
di gërëm Góor a Ndaag Lo njaati jël i rajo 100.1 ku baax di nuyu madame Lo sama doomu baay waaye nag alaaji Pape tey cey ki ñu war a wane ay ki nuy wane ay ci ki ñu wane la ilaha illallah mat naa wane nañ fi ku ne nag waaye cey ki nuy wane tey ay ki nuy wane ay waay sëtub ma Njaay aaj ak Abdou Góor a aaj waay ay Baay Faal ba les familles aaj Daaru Salaam gépp jóg nañ taxaw ki nga tudd mag ki nga tudd ndaam gépp jóg nañ taxaw dama ne Touba ngay wax Sénégal jóg nañu taxaw ancien banque islamique jóg nañ taxaw nga histoire di nga lay déglu ay fi nga teg sa loxo tey première dame ak deuxième dame ñëpp ngi déglu dama ne fi nga teg sa loxo tey jii ajaratu ay dëggay njawar gi njawar gi ma rasul ak ma ngay déglu borom jéemul maam jaara ndaw ma ngay déglu lu ko waral ki ñu wane fee ki ñuy wane buqaatul mubaarak ñëpp nga taal seen rajo yi jamono ji waaw la ko wax Modou Mbaye sax tey jàppul Zik FM waaye dama ne tey jii i rajo kam Modou Mbaye Ndiaye tey jàppul Zik FM i rajo lay déglu jamono jii may wax yow mi ngi téeméer yi tegul dara tomb feggal juróom benn cey i rajo i rajo ay waay i rajo waay cey ki ñuy wane ki ñuy wane def na lu na ci politique ak njàmbarte ga waaye nag gaynde la ci ndeysaan am na ci fulla am na ci fayda te kenn yebu ko ci waaye cey ki ñuy wane ni ci mim ne de ku ne xam na ko ci buñ koy waxee sax mën ngaa wax tur wi waaw xam nga mën ngaa wax tur wi waxal tur wi di tur li métier mi merci des vente lan vente au marché au pièce de marché yaa ma lakkaloo de way solo ne ku may indil ataaya ndax man sama baat bi dafa commencé di bañ tey ki nii wane vente pièce détachée ay loolu daa gën a gàtt li ma wax man dafa gudd waaye yan pièce quelle pièce xam nga moom maam Góor ak jaayut pièce wala mool xoola jaayut pièce maa ci des Mercedes lay jaay xam moom Mercedes dafa am ñaari façon Mercedes wala Mercedes maa ci des kooku mooy maam Góor aaj sëtub ma Njaay aaj ak Abdou Góor a aaj Arona Góor aaj Arona teg nga sa loxo ci glace tey ki ngay wane tey ki nii wane tey Baay Faal bi démb dama ni ko ma si bi Kumba Faal mi nu boole faraxati keroog ci njar ndéem daa bay maam Seyna bu Njaay ki la war a takk tukki balaa bëgg teg takk tukki abal ko mu takk tukki bala mu laa ab takk tukki Lamp Faal Baabul Murid di nekk sëgg faj gàtt sëgg far bàkkaar ni yàlla jàmm nga am maam Sëriñ Fallu Faal tey ki ñuy wane Alaaji Paap ki ñuy wane gëstu nañ ko ba xam ne ku ay waajuram gërëm la ak juddu Alaaji Paap ki ñuy wane gëstu nañ ba xam ne fexe na ba fi mu bokkatuwu fa siggi na fa te it siggil na leen ndax jëful lenn lu tax mu doyet yi bañ mën a doyedal aw askanam te lu mu am doyloo na ko te it mi ngi bëgg muy dolliku ba mën a yaatu ci njaboot gi ak ñu dul ñoom te doyediwut kat lu mu am doyloo na ko te doyediwut am na kook am na lu doy mu doye di te lam am doyloowu ko moo tax bis bu set muy wax lu doye di baa mu di ko jëf moom bokku ci Alaaji Paap gëstu nañ ba xam ne ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall la ndax yoonu Baye Fall ci la ne te nit lu mu ne war na koo gëm gëstu nañ ba xam ne am na jikko ju baax te nag la wolof ne la nit di gënee nit buy sangu du ko summi waaye buy dem moom kuñ fi wane rek am na lu ñu war a wane ci moom muy qualité ay qualité critères yu am solo moom la jëmm ji amee moom lañu war a wane maam Góor aaj ñu ngi ñuy déglu nag ca Facebook ba i rajo Mbàkke pour ñu nekk bitim réew ak yooyu nu bàyyi nu xel foofu kon nu déglu kenn koo xam ne kenn la ci moom
jamono ji ku xam maam góor xam kook moom géwalu juddu am na géwalu jublu am moom nag bu ko juddule wutil jublu na ko yàlla jubóole leen te jubadiwut ba mu wax ci lu jub déggoo ma de dégguma la de waxaatal loolu baax na de géwalu juddu am na géwalu jublu am bu ko juddluwul it jublu na ko ba juboo am seen diggante ba mu mën a wax ci moom lu jub te jubadiwul kooku mooy Modou Mbaye Ndiaye borom i rajo wala day xaar dugal foofu ba xaar day wax ñu borom i rajo day ñëw le grand communicateur lay femme Modou Mbaye Ndiaye kooku mooy président communicateur Modou Mbaye Ndiaye ni ngi discuter ak Gora Ndaklo pour war a ñëw i rajo bàyyi na fi ñaari xaftaan dina ñëw xaftaanam yaa ngi fii ci salle de salle kon nu déglu Modou Mbaye Ndiaye lan la nu wax ci jëmm ji nga xam ne moom mooy lii dafa faaw nu convertir ko format bi ma ko yónnee nii ak am solo faaw ma convertir ko MP3 ak am solo Pape Mbaye li xamu ci dara moom li may def nii waaye nooy man xam nga man anglais laa jàng moo sa morom quoi tamit man anglais laa jàng ba anglais laa jàng ca machine bi anglais ma convertir ko anglais laa jàng su ko defee mu door a mën a dox ci anglais laa jàng machine bi voilà mi ngi dem tey président ayoo quoi waaw yaa ngi noonu mais nag macha allah sa annonce alaaji Pape kon mi ngi noonu acca dafa am ay nit ñi nga xam ne ndeysaan nit ñu bari ñi ngi leen di romb guddeeg bëccëg te xamuñu leen waaye gis nga teraange ji ëpp doole mooy fexe ba say waajur gërëm la ak am solo teraanga ëpp ko doole waaw teraanga ëppul doole xanaa xamoo doom jógi sedd na ndeyam ak bàyyi ma ko séq ab baay saan amul fenn ak ndeysaan rek am doom mel ndeyam wallaay ndeysaan doom ndeyam a koy dimbali wallaay ndeysaan te maam góor dafa bëgg way juróom wallaay ndeysaan fii ne nii aywa kon nu déglu ko kii ngeen may laaj ab juddoom suñ ma ko laajee dama ci sawar lool kii mooy maam Goor Athie taalibeb maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridine yaakaar njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridine maam Goor Athie nag doon ko am gërëmu ay waajuram baayam gërëm ko lool yaayam it gërëm ko lool ak ay bokkam ak i jegeñaaleem ak i xaritam ak i am di jàmmam ci mbaaxam ci woyefam ci yaatoom ci jikkoom ju rafet maam Goor Athie mi ngi cosaanoo village bu ñuy wax Jul nekk ca région bu Thiès commune bu Xombal waaye maam Goor Athie nag amul juddu lool macha allah kan mooy maamam Mandiaye Athie mooy maamam moo jur Abdou Gora Athie moo jur Tam Athie moomu nag moo jur Balla Athie di bàyyi maam Goor Athie maam Goor ginnaaw bi mu ganee jamono ci fi mu ganee jamono ci dëkk boobu di Jul mu jaar fi mu war a jaar baayam yóbbu ko ci fiñ ko war a yare jàngal ko alxuraan maam Goor Athie mi ngi yaroo nag dëkk bii ñuy wax Touba Lulub fa la jànge alxuraan ki ko jàngal alxuraan di góor gu mënoon alxuraan lool te maandu lool te mënoon a jàngale lool ñu di ko wooyee góor gi Omar Seck ci dëkk boobee di Touba Lulub bala may dellusiwaat ci histoire maam Goor ma dellusi ci wàllu kër ndeyam ku am kër baay am nga kër yaay waaye xam ngeen ni wàllu kër ndeyam ña nga cosaanu dëkk bi ñuy wax Lambaay kan mooy maami maam Goor Athie Fatou Astou moom la ñuy wooyee maamam moo jur Mbenn Kase moo jur Maguette Ñang moom nag mooy waajuru maam Goor Athie am ay doomi baayam waaye amante ñoom jàmm lool séq ak ñoom li nga xam ne itam mooy kilifteef ci lépp loo xam ne daf koy def waxtaan ceeg ay doomi baayam rawatina taaw baayam rawatina képp ku mu bokkal nag ci ay jigéenam maam Goor Athie moomu nag bi mu waree dem jàngi na métier de ndax bi mu bàyyi ko te daara jooju di daara Serigne Omar Seck ci la ñëw nag ci dëkk bii di Touba kañ la ñëw Touba atum 2000 bi mu ñëwee nag ci la ñëw nekk ci loxoy baayam mu jàngal ko métier 2001 métier mi nag maam Goor Athie nangu woon ci lool wii ci diggali baayam métier mi di métier métallique jafe lool waaye itam ku koy liggéeyee war a doon ku sawar lool ci yanu lu diis war a doon ku sawar lool ci nangu itam ndax tàngoor waag yamu àndal waaye mu nekk ci kippaaru baayam di góor gi Balla Athie lépp lu mu fa war a taxawee mu taxawee ko fa bi mu fa nekkee di fa liggéey ba 2009 ci
la ko baayam nag daa di ber Mame Goor Athie yore nag li nga xamee ni mooy liggéeyu boppam fas yéene nag yokk li nga xam ne mooy xam-xamam ci wàllu métier mile ci la dàmbali nag di dugg ak a génn ak a xool nan lay def ba mën a réussir ci métier mile ci la dugg nag ci métier lii ñuy wax wàllum pièce détachée ku ko tudd oto nag day toll foo xam ni dañu koy tas wi njàng Mame Goor Athie xam ci xam-xam lool xereñ ci lool ba tax na lépp lu jëm ci wàllum tasum oto rawatina marque yi nga xamee ni mooy marque Mercedes Mame Goor Athie rek moom lañ ca wóolu moo tax ba mu ubbi place nag fii ci tapis rouge di fi liggéeyee doon ci jàmbaar lool boo soxlaa pièce fekk ci Mame Goor pièce boo ko laaj mu jox la ko mbaa mu wutal la ko waaye mu yombal ko lool ginnaaw bi mu demee ba bëgg a gën a yaatal liggéey bi ci la nag ànd si ba ci buntu këram boo jógee ci banque islamique bi jëm penku place Mame Goor Athie foofee la nekk sa loxol càmmoñ muy koo xam ne nag kër bi muy liggéey wutalu ko heure xëy wutalu ko heure wàcc waaye ànd koog nag ñi nga xam ne ni ñoom la bokkal place xaritam bii di Xaadim Njaay nangu lool bëgg Mame Goor lool te ñàkki caaxaan séq ak moom liggéey bi ak mboolem ñi ngi ko séqal Baye Sall mécanicien ba nga xam ne bu ñu waree tasub oto Baye Sall ñëw jàpp ci liggéey boobee Mame Goor yemul ci métier mi kese am na yeneen activité yu muy def lu jëm ci wàllu business lu jëm ci wàllu opérateur économique Mame Goor ma nga ca waaye lu jëm nag ci li nga xam ni moom mooy wàllum politique yëngu-yëngu yi Mame Goor Athie la Mame Goor kañ la dugg ci li nga xam ne moom mooy politique mi ngi ci dugg ci atum 2008 ci parti bi nga xam ni mooy parti APR ci kan la jaare woon ku ràññeeku kii nga xamee ni ku tudd politique ci département bu Mbacké sa xel dem ci moom kooku mooy kan mooy honorable député président Moustapha Cissé Lo président CEDEAO ànd ak Mame Goor Athie 2008 Mame Goor nekk ca di ca yëngu ràññeeku lool ci parti bii di parti APR di ci def di ci dindi man cee mobiliser lool aw nit ndax lu jóge ci kaw ñëw ci loxoy Mame Goor dina jàll ci baas bi te du ko lekk bàyyi leen su leen diggee rendez-vous su rendez-vous baa ñu gis ko su gisee lu war a jëm si ñoom ci njariñ mu làmb poosam def ca leneen lu mu jot boole ca Mame Goor Athie ci loolee la nekk ci parti boobu di ci yëngu ba mujj nag mu ne war na maa taxawal benn mouvement boo xamee ni dama ciy yëngu mouvement boobu nag mu tuddee ko mouvement pour l'émergence ànd dooleel président Macky Sall ci activité yooyu ci la ko jëmm ju baax yi nga xamee ni moom la ñu wooyee Alaaji Paate Jaxate ci li mu doon tànn ci ñenn ci ay nit ñu ràññiku ci dëkk bu sell bi la di Touba tànn Mame Goor Athie woo ko yëkkati oto jox ko ànd ak moom liggéey bi ginnaaw bu mu jógee nag ci Alaaji Paate Jaxate ci la Mame Goor wax ni man kat li ma fas yéene léegi mooy fas yéene dox sama yoonu bopp ànd ak sama mouvement bi lépp luy activité ci parti bi la di parti APR Mame Goor ma nga ca kenn mënu ko ca ba ca élection yii ñu génn barki démb Mame Goor nag dafa wax ni dina maslaa waaye leader bu mu féeteel mu yilif ko moom loolu amatu ko ci département bu Mbacké bile mu doon koo xam ne nag lépp lu ko dal lu mu miti miti ku am muñukaay la waaye ñi ne ci ginnaawam doon ay bañkat lool ñooñee dañ koy ràññee ku ci mel ni Baye Bassirou ak ña ñu àndal baas baa ngi noonu soxna yi kenn mënu leen kenn gënu leen doon jàmbaar Mame Goor Athie mile képp koo xamee ni jëflante nga ak moom li ngay rëccu rek mooy yeex a xamante gi kooku nag tey moom la waa i rajo ci taxawaayu Alaaji Arouna Cissé mu baax mile ànd ak Alaaji Pape Mbaye ñu ne mat naa wone kii ñuy wone tey Alaaji Mame Goor Athie suñ ko dee wone kenn duma ci jiitu Modou Mbaye Ndiaye communicateur traditionnel asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaji Pape Modou Mbaye daanaka def na émission bi. xanaa xamoo janax ju dikk tëb janax rek ngay tudd waaye ju tëb jeneen ngay doon. Mame Goor li mu def rek la war a def. dafa sagal wuy juróom. janax ja tëb na. waaw janax ja tëb ni ngay dégg. geneen janax ja tëb. waaw geneen la ñuy waxati. ay waay janax ya tëbandoo nañu. cëm gaa ñi tëb nañu. xam nga lu ma ci gën a neex. waaw Mame Goor yar bi mu am. ak bëgg lu baax li mu am. ak safo gi mu am ci nit ñi ak bëgg gi mu bëgg ñi muy liggéeyandool. wallaay ndeysaan. Mame Goor. ñi muy liggéeyandool defulu leen ay employé xam nga lu mu leen def. ay nawle. ku ci mel ni Xaadim Njaay moomu ak Baye Saliou boo demee ca place ba da nga yaakaar ni
Xaadim moom place ba boo fa fekkee Baye Sall da nga naan moo ko moom maam góor dafa topp seen ginnaaw rek ñuy ñaanal nag Xaadim Njaay yàlla na ko yàlla defal jàmm xale bu am jom la xale bu am diine la li ma jëkk constaté ci moom mooy diine moom Xaadim Njaay moom kon ñu ngi koy nuyu moom Xaadim waaw waaye nag di la xamal ne jamono ji ñëpp ngi lay dégg koo jàpp ne déglu wala mi ngi lay déglu nopp yu baax yëpp jamono ji ñu ngi ñu ngi connecté wu ci iRadio 100.6 la radio ici et ailleurs loolu laa bëgg téeméer bu tegul dara tomb feggal juróom benn iRadio Ablaye Kebe Eldasi ñu ngi koy nuyu mi ngi lay déglu te Eldasi waaw gérant Eldasi El Hadji Dame si laa lay signifié restaurant bu baax boobu nee naa ko ñëwal nag ci rajo bu baax bii connecté woog ñoom def ak ñoom partenariat non ñuy njaayee si la nag Poroxaan soow meeg ci agri beeg yi ci aju waa boutique Total ñu leen di nuyu waaye Eldasi daal moom tubaarkal bagage yu baax waaw añeeg reer yi nii tubaarkal wop macha allah bagage yu baax waaw tubaarkal ay jonga may silwise te am yar ami teggi tarkal ñoom classe ak maam jaaraak maam jaara maam jaaraak faatoo ñun ñëpp a nga fa tarkal di leen ziyaare bu baax kon ñii nuyu Njaaye Silla bu baax ñu ngi leen di nuyu moom El Hadji Dame Silla di ñaanal way juróom boobu yàlla na ko yàlla yërëm kon Ablaye Makhtar Kébé borom saa Daaru Musti borom ñaari jabar yi ñu lay nuyu di ñaanal jàmm góor dëgër fit la nag am na fu nga gisee gàttaay bi noonu am na fu it wéré yi am maam góor aaj la maam góor aaj moom daa dëgër fit de moo yey Baye Fall la madame aaj ñu ngi lay nuyu kon wolof ne buñ nee diw baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko wax waaye nag bala ñu dem ci mbokk yi waaw mbokk yi dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaw ndax kullu man alayha faan bakkan bu mos dund da nga mas a faatu di am xale bu am valeur doonoon xale boo xamante ni xale bu am dignité la waaye nag yàlla kum bind ku ne am na fu mu lay yemale ñuy ñaan bàcc sàmb yàlla na ko yàlla yërëm moom moomu àjjana waaw moom moomu am na ñoo xam ne jamono ji ñu ngi tëb di dal ndeysaan te wax nañ ma ci moom lu yéeme dafa accidenté wallahi ndeysaan waaye bi mu accidenté ñu am ñaari fracture wala ñett ñu war ko defal opération am na ay fan hôpital mënul dugg bloc ndax am problème mu xaalis 1 million et quelque déedéet doy ñaata kilifa ñoo nekk ci dëkk bi yu ko xam ay jeunesse bi ñoo mujj di ko defal ay ket loolu dañ koy devant tout le monde waaw dëgg la bokkul woon ci émission bi waaye yaa ko tudd danaa ko tudd nga xam ne sax mën na nekk yeex guñ ko yeex a dugal ba mu perdre lu bëri sax mën na nekk moo ko yóbbu ak li yàlla wax ci ku jàng ba pare di jàngale nit ñi nañuy dimbalante te yàlla tax nit ñi nañuy dimbalante te yàlla tax ay waa ji la nañuy dimbalante dégg naa baayam faatu na bu yàgg yaayam faatu mu nekk soutien de famille ku jàmbaare la woon nag man xamuma ko waaye bi ma gisee statut yeeg ci aju laaj naa ñu bari ñu bokkul ñu xamante wu ñu wax ma ci moom ay jikko waaye dégg naa mboolu la woon mboolu xamal lu ma ci gën a neex te ki ma ko wax gëm naa ko da daan def politique mais bi mu demee ba gis xuloo yeeg xastante yeeg wax yu ñaaw yi mu ne moom jomb na loolu daal di bàyyi politique ndax nee na munul xastante munul xuloo munul wax ju ñaaw te boo gisee jëmmam gis photo yi da ngay xam ne liñ la wax ci moom wallahi yàlla na ko yàlla yërëm amin dañ ko ñaanal kon mi ngo xaw ma ko woon waaye nag ku dee weeru mi ngi daaru manan ku dee weeru pap yàlla na ko yàlla yërëm wallahi nga dëgg ku dee weeru buñ lay weeral nag yàlla nañ la weeral nag sér yoo xam ne ku la romb nag liñ gis fiñ fi weere yëre yi yàlla na doon yëre yu riche yoo xam ne ku la romb naw yàlla bu nu weere sagar bu ma reesal la wallaay ndeysaan bi lay wax naa dëgg waaw wax nga dëgg de waaw yàlla bu nu weere sagar la ilaha illallah kon bàcci sàmb mi ngoog yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko amiin amiin mbokk maam góor aaja ngi nii di magam ne ci ligne bi salaamaaleykum sëriñ bi nu ngi lay nuyu waaw di la ziyaara tur wi naka la da ngeen def nag jolli yi tur wi naka la rapidement tur wi naka la alhamdulilah ma ne yaa ngi may dégg bu baax waaw xam nga moo xaw a bari bi te technicien bi waaw su ma nee gën a góorgóorlu parce que buri bi dafa bari trop waaw yaa ngi may dégg nii technicien bi su ma nee pourtant noonu ngi lay dégg bu baax de ñoo ngi lay dégg de
man dama xamul yaa ngi may dégg. waaw ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg. man ngaa déglu ñu ngi lay dégg bu baax. ñu ngi lay dégg bu baax ñun. waxal tur wi ak sant wi daal di ñëw ci témoignage yi incha allah. wa rahmatullah. dellusiwaat nañu. waaw ñu ngi lay dégg waaw. kon Issa Mbeng bu dee yaa ngi may dégg ñëwal say tur. waaye gën a góorgóorlu. waaye nun nag noo ngi lay dégg de sëriñ bi. waaw. ba léegi. xoolal li may. allo vraiment. léegi ñu ngi lay déglu. mu gën a mën a góorgóorlu rek. ma xeeb. ma ne léegi ñu ngi lay déglu léegi def naa ko may libre ci. voilà man la Serigne Ñaama Aaj di magi Maam Góor. Serigne Ñaama Aaj di magi Maam Góor Aaj loo ñuy ñamal sëñ ci Maam Góor Aaj sëñ Ñaama Aaj. waaw Maam Góor Aaj léegi kontaan naa lool ci li ngeen di leeral tey jii ci moom. ndeysaan. ndax bari na lu nit bëgg a wax nit su amul occasion bu mel nii ko mën a wax. waaw. Maam Góor nag dafa nekk xale boo xam ne dëgg la ñoo bokk baay. ndeysaan oh. mais dafa nekk nit koo xam ne kenn la. donc bàyyee wax de. Maam Góor bi ñu ko yéenee. alors que yàlla nañ ci jiitu. ndeysaan. yàlla ngeen am yéen ngi waxtaane xale bu baax. ndeysaan xale bu am diin. xale boo xam ne doo dégg mukk ñëw ci moom ba dégg mu nanga. Maam Góor mosuma dégg mu xuloo mosuma dégg mu xeex. Maam Góor wax dëgg yàlla dañu sawar wax ci moom lool. nit ku baax di noonu lii nga xam ne dañ ko bokk muy famille Aaj. bari na bu ñuy génn di dem fu mel ni Dakar parce que bokk yi fa la ñu féete ak ndàngal ko fii suñu cosaan. parce que jol googu nga wax c'est vrai mooy suñu cosaan mais kenn nekkatu fa ñaama mooy suñu cosaan mais kenn nekkatu fa man sama maam di Balla Jànq moo yar Tamsir Aaj mi maami Maam Góor. Balla moo jur sama baay. kon Maam Góor alors que bu ñuy dem ñuy Dakar li ci ëpp dañu def ci oto bi nga oto bi ñuy jël dina ci def loo xam ne ñun ñi dugg ci oto bi kenn ci def te su boobaa day taal oto. ndeysaan. du sax taal otoom ëpp ci ñun parce que joxe ak jël ak joxe ak kilifte soit dana fexe ba ñu bu amee ay problème yu mu dem Dakar dañuy jóg fekk ko fa mais la muy def ci oto bi ñun ñi dugg ci oto bi duñ ko def ci oto bi parce que xam na ne ay doomam ak ci rakkam ak ci magam rek ci ne li ñu koy ñaanal daal lu mu man ren yàlla na man déwén lu ko amiin kon ci moom tey lii nga xam ne maa ngi koy wax ci moom bir na ma ne ba papam bu ma xëy si gisantewul wala ñaari fan yi ñu gisantewul ndeysaan. lii may wax ci moom it wallahi asim sama bàmmeel laa taxaw moom la ma bàyyeen di wax ci moom dëgg la dëgg la. xalaatuma nag wax mukk ci àddina loo xam ne danaa ko layoo ak sama borom yaay magam. ñoom ñëpp may seen mag. jarut may wax samay at mais nekkatuma xale parce que boo demee ba passé âge retraite nekkatuloo xale. li may wax yàlla rek moo tax ma di ko wax. yàlla na nga fi yàgg. nit ku baaxee ngi noonu. ndeysaan jëf waay. déggal na ay waajuram déggal na ay rakam ak i magam déggal na ay bokkam. jërëjëf Aaj nekk na kenn nit ci test bi parce que ni ñu bokk la ñu bokkee ab sëriñ. jërëjëf. maa leen dikk ci test bi mais lam ca man mii tey ji ak la mu cay def ci boole ay wax man mënuma dañu koy ñaanal bu baax lu mu man ren yal na man déwén lu ko. amiin sant nañ leen bu baax. ndeysaan. jërëjëf Aaj ñun ñoo waral na taxaw di ko wax. ndeysaan. yéen li muy wax rek ne leen da ngeen yore ci ko Baye Fall ñun ay Baye Fall. ndeysaan. parce que Baye Fall mooy xam nit ku baax gën a baax ñëpp ak baaxam di wane kooka. loolu moo leen dal kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. jërëjëf suñu borom pour gën nañu alors que lii ngeen def danañ fexe ba ñun ñëpp ñu ngi ci Touba ba ñu gën a xamante bu soobee suñu borom. jërëjëf Aaj jërëjëf Aaj ndeysaan. li may doon ñaan tey jii ñu man ko mooy fekk leen foofu ngeen toog ma ne ko sant Aaj tey jii na yëkkati ab junni da ngeen bari le mais bu ma ko waxan tey jii danañ ko def dëgg la. te bu soobee suñu borom seen xol set. Maam Góor de yóbbal sa teraanga ju mag moom. teral na teraanga ju yooyu. ndeysaan. jërëjëf Aaj barkalla Aaj. jërëjëf Aaj jërëjëf ndeysaan. kooku mooy sëñ Ñaama Aaj. jërëjëf sëñ Ñaama Aaj di magi Maam Góor di doomi baayam. jërëjëf kon waaw. ndeysaan di léppam. kon bàyyi la nga commentaire ci waxi sëñ Ñaama Aaj. ndeysaan ñu ji ma xoolaat keneen. damaa dégg mu wax ci biir wax ju ma neex nee na dama am ñaari fan mukk yu ma gisantu ak way juróom Maam Góor Aaj te lii may wax ci moom rek la way juróom di wax waaye li way juróom di wax ci Maam Góor Aaj
bokki maam góor aaj loolu la ñu wax ci maam góor aaj ñun ñi ko xam itam moom la ñu xam ci maam góor aaj maam góor doo ko seen mukk te séenoo mu ree li ëpp solo ci doomu aadama première plateau mooy kanamam daf lay ree dañu koy ñaanal rek lu mu tàmbali yàlla na ko yeggale. bu baax sëñ Xaadim. Xaadim Ndiaye. aywa maa ngi lay ziar. Xaadim ñu ngi lay ziare bu baax Ndiaye. di nuyu grand Pape. ndeysaan jërëjëf Ndiaye. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. lan nga ci maam góor aaj. maam góor aaj de mën naa ne suma xarit la mais sama doom la. mën naa ko wax. tabarkalla. ndax fu ci nekk rek bu ma ko xoolee rek cër bu ma ko natt ci côté boobu mën na ko ëpp. ndeysaan. yàlla daal dogal ñu ànd ak nawle ànd ak gor. suñ borom def ci moom loo xam ne xëy na ay ndaw ñi ngi dund defu ko ci ñoom. dëgg la. muy suñu borom jox la benn dayo bi ci am-am. te yëgoo ko. suñu borom jox la pas-pasu liggéey nga nekk ndaw nekk comme ça ay motom yëpp. suñu borom jox la benn sutura bi tey yëguloo ko sa yaram. ndeysaan. li ma gën a marqué ci moom nag mooy li muy defu ko. loolu waaye gën a ci moom. mooy gor. dëgg la. ak ni mu lay yéenee xéewal ak ni mu lay yéenee teraanga ak ni mu lay yéenee sutura. ndeysaan. wallahi lazim mënuma wax si moom ndax mënuma wax si moom mooy dafa bëri lu ñuy partage moom te lépp dafa rafet. dëgg la Ndiaye. moo tax sànq bi nga naan yaayam daf ko gërëm ba man mën naa ci seede man. ndeysaan bi ñu koy gërëm. ndeysaan. waaye daf leen ci yokkal tamit ne la ay soxlaam tamit ay soxnaam yooyu. dinañ dugg madame Aaj dina dugg. te ci loolu suma kanam la. ndeysaan madame Aaj dina dugg. ndax nit su fekkee ne yàlla dogal ngeen ànd bi rafet ba tollu fii mu xëy ne dama la wutal li ma jabar kon kooku ànd bi desalu tudd ñaar boobu. dëgg la de. te man defloo na ma loolu. ndeysaan. yàlla dogal mu wóolu ma ci àllam tamit loolu defal na ma ko encore. ndeysaan. kon maa ngi ñaan yàlla suñu borom fépp fu ñuy seen nit ku baax yàlla suñu borom gën a yokk. amiin yàlla ko suñu borom gën a barkeel. amiin li ñu waroon wax mën naa ëpp lool mais nag lii du nag moom xëy dañuy bàyyi. jërëjëf Ndiaye jërëjëf. Xaadim wax ji rafet na. jërëjëf Xaadim Ndiaye. ndeysaan. mi ngi noonu nu xool keneen ñi bëgg a wax ci maam góor bari na tey de. yow kay xam nga noonu def. ubbi ligne bi complètement rek. Njawar Gueye ngi ci ligne bi. allo. Njawar Gueye. déglu Njawar Gueye. ñëwal. allo. Ajaratu Ayda Gueye. sunu waa jàngoog. noo ngi lay ziara. allo ITV. yaa jëmm jii de yaa tax mu siyaare ji Rasulullah. billahi moo ma génn ci pambe ba laxal ma. yaa tax mu tàqalikoog bool bi de. allo ITV. allo. honorable. waaw. nu ngi lay nuyu honorable député Ayda Gueye. sama doom sama xarit. maa ngi lay ziyaare bu baax. Arouna Cissé. boole ma ci de. doomi Baye Fallou Cissé. waaw maa ngi nii de. waaw nit ku baax. ndeysaan. sa papa nit ku baax la woon kon boo mel nii rek nag wax dëgg yàlla doo bett kenn ndax sa papa nit ku baax la woon ku am valeur. ndeysaan nitu personnalité barke Seex Xaadim. lay dëgg la. dafay gox sama xarit boobu su Alaaji Pambay. ndeysaan dëgg la de billahi. yaa tax mu raay Kaaba ga de. waaw sama xarit la rek. waaw lool yow moom sama xarit nga. yaa ko tàqalee bool bi de. gaaw na noo xeex waaye sama xarit nga. yàgg naa boppam bi de yàgg naa fukk bool. su ko def kon ajaratu. waaw ñaari minute rek sa xarit sa doom maam góor aaj. wallaahi moom la ñuy wane tey loo ñuy dénk ci moom. mënumaa tënk waxuma te maam góor aaj. ndeysaan. maam góor aaj daal dañ koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér. amin ndax xale la boo xam ne xale bu loxoom setee dañ ne mën naa bokk ak mag. maam góor xale la boo xam ne du détaillé bi jiitu mooy maam góor du détaillé. maam góor comme gis jox na la cër. ndeysaan. kon ni mu joxe yaayam ak papaam cër noonu la joxe ñi maaseeg yaayam ak ñi maaseeg papaam cër ñi dëkkandoog moom noonu la leen joxe cër fonk leen. ndeysaan. alalam du ko boole kenn. ndeysaan. man maam góor saa yu ma soxlaa oto damay koy yoone ko maam góor damaa soxla oto mu ne ma maa jël oto baa ngi ni kaay jël. ndeysaan. seede naa ko.
barke Serigne Touba dem naa ci yoon sama oto paan ma woo ko ne ko mu ne ma foo toll ma di ko expliqué mu ñëw dawal oto ba egsi ñëw jël oto bi ñëw defari oto ba ñëw jox ma barki ne moo njaay rek bu sama oto bi paane dama ko wax mu ne ma indi ma yóbbul la ko ci dend ak man da laa delloo sa yëg lan la koy fay ko dama ma bàjjal de loolu matu ko rek barke Cheikh Khadim wallaay xale bu yaru xale bu am teggin xam nga lañ koy ñaanal gudd fan rek ak wér lañ koy ñaanal amiin bu guddee fan yàlla na wér bu wéree yàlla na ko yàlla may wërsëg mu def gàññ bu ñëpp xaj amin gay ku baaxal ni noonu xale bu yaru di noonu ndeysaan nangoo itam du ci boole wax nag su wax ji bëree rek xamal ne du maam góor da koy jëf waaye du wax macha allah gay doy na sëg noonu la papa baaxe nag ndeysaan góor gi papa da koy wax ne ko man ànduma yow sa bàjjan laa ànd fa ay da ngay nekk fa laa nekk papa loolu la koy wax ndeysaan wax dëgg yàlla mooy koo xam ne kii mu nekk man ma nekk PDS moom mu nekk muy commencé politique dem affaire ñu bokk benn koñ musuma traag musuma tooñ musuma wax lu mën a xari ndeysaan li ma ko ci yéene ci politique bi daal amagu ko waaye yàlla na ci am lu kawe njortam ci barke Serigne Touba amiin gay ndax moom lu mu ci amit du sens mérite la dëgg la gay ndax da cee sonn jërëjëf gay jërëjëf kontaan naa bu baax a baax moom dëgg ta waxuma ci maam Goor jërëjëf gay da nga baax kontaan na ci yéen di leen ñaanal yéen tamit ndeysaan Aaron yow da ngay xale boo man damay sama doom nga ndeysaan loolu yàlla ndax sa papa sa papa sama càmmiñ la woon dëgg la waaye nag lu mu kii woon yow téye nga ma sa téye bopp boo xam ne bi man xamal naa ko sama bopp ndeysaan barke sëñ Tuubaa Pambay moomu ma yàgg ak moom muy sama càmmiñ ñëpp xam ñu maa wallahi waaw muy nit ku yëg moom mu yàgg foqi bool baax kon nag yéen daal seen ànd bi yàlla bu ci sa dugg amiin yàlla bu ci saytaane am place amiin gay amiin vraiment kontaan naa lool jërëjëf maa ngi nuyu nag kooku yow Aaron la kan la kooku rek waaw sama doom jooju yëpp maa ngi koy nuyu madame Cissé waaw madame Cissé waaw damaa bëgg tam maa ngi nuyu madame Cissé ndeysaan yaay yi sëñ Fallou waaw góor tudd nuyu naa ko bu baax a baax tudd nga ko neex de soxna jaar wallaay jërëjëf waay kontaan naa jërëjëf maman jërëjëf ay nit ku baax waaw nit ku baax ku mën a joxe ñam benn façon la ajortu ay dëggay benn façon la waaw nit ku dëggu benn façon la loolu c'est très important xam nga lu tax aja doon benn façon aja du mere nit du jàppal nit een wallaay ndeysaan te lu mu am yéene na ko nit ñi waaye yàlla da ko seetaan nag waay barke yonent bi yàlla na yàlla gën a jëmmal kanam alaaji Pap waaw wolof ne waaw ndëndum buur kenn du ko tëggal baadool la nga ni baa ko soxlawul nan ko jox buur kon mu jiin ko am na lool bu newut woon ci jëmm ji kenn du ko taaj fii di ko wane déedéet taluñu ko sax moo tax ma ne la ndëndum buur kenn du ko tëggal baadool ayca nu xooli nu mu tuddati sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin sunu sëriñ ba mu sërif Assane mu maam Cheikh Ibrahima Fall ba xam nañ ko jotam déet may si bigg Kumba Fall ayca waa sëñ bi fatuwut ne ci si jaada geeg kurus geeg yooyu ndeysaan jar na ko de kii moo jiite daayira Jazbul Murid bi lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi seen reportage yi ñuy def télévision Lamp Fall yëpp maa koy def luñ soxla ci reportage yi man la ñuy woo maanaam reportage bi la taamu waaw yàlla nañ ko jot bu fekkee dalluwut ñu jim ko xool ndeysaan nit ku baax la ndeysaan sëñ Modou Fall mii damaa xamul nag waaw mi ngi ci ligne bi sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin Arona Cissé yaa ngi en direct i rajo 100.6 ñuy waxtaanee kenn ci yow tey di Mame Goor Athie loo ñu ciy dénk sëriñ bi waa kay asalaamaaleykum waaleykum salaam wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare suñu Arona waaw sëñ bi Fall maa ngi lay ziare bu baax di ñoo déggan dëgg la fàttali ne maa ngi koy wax léegi yaa jiite daayira Jazbul Murid bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi waaw ndeysaan loolu muy daayira bu am solo boo xam ne amal nañ ay réalisation yu am solo foofu nga xam ne moom mooy ci Baye Fall gi ndeysaan wallaay dëgg la ndax am ngeen fa pàkk bu yaatu boo xam ne Serigne Modou Aminta ko joxe woon waaye Serigne Cheikh jëm moo teg xeer wa am général des Mourides ñëw teewee ko ngeen def daara joo xam ne lu ëpp juróom benn fukki ndongaa nga fa di wattu alxuraan ngeen yoral leen seen lépp ndeysaan wallaay dëgg la ma xam ci dara kon sëñ Mame Goor looy wax ci moom waa kay ginnaaw bi nu sante yàlla julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul
noo ngi sant mboolem jullit yi di sant mboolem taalibe yëpp rek di ñaan yàlla def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. amiin. di jaajëfal di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñi ngi ci jotaay bi. waaw di sant mboolem auditeurs yi nga xam ne ñu déglu rajo bi. day rafetlu seen émission bu am solo yaak suñu góor googu ngeen àndal jotaay bi. Paa bi waaw. waaw ñoo ngi koy ziar bu baax moom. Fall ñu ngi lay ziar bu baax Fall. waaw te di ko jox wàcc waayam bu baax a baax. sëñ Fallou Fall nag góor a mbay la ko tuddee sëñ Fallou mu sëñ Modou Aminta. sëñ góor a mbay. waaw góor a mbay la ko tuddee léegi. sëñ góor am kon maa ngi lay ziar. waaw koy Fall ñu ngi lay ziar bu baax Fall. sëñ bisimilah. di rafetlu bu baax nag émission bi ak ci sëñ Mame Goor moom ngeen dalal. Mame Goor Athie kenn ci njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall. yow boo waxee rek waxal nga njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall. waaw di kenn tamit ci kër sa MDA. ndax moom bi mu nekkee xale la ko way juróom jébbal suñu way jur si MDA. waaw muy koo xam ne nii ak ndawam ba ni magam. wax dëgg yàlla lu baax rek lañ xam si moom. waaw ndax man mii di wax ak yow nii oto bi nga xam ne moom laa njëkk a yor. bi ma ko bëggee bi mu ko yoree ma bëgg ko. moom dana ma loo joxe rek baax. ndeysaan déggal loolu. te loola du man dong ndax bari na ay kilifa yoo xam ni suñuy mbokk lañ. te lu mel noonu defal na leen ci. te loolu xam naa buñ nekkoon di ci lim. danañ ci lim bu kawe danañ ci lim ñu bari ñoo xam ne nii duñ ko mën a jeexal. waaye nag li ñu wax ci suñu bopp rek daanaka te mën a yóbbaale ci yu bare. waaw moom daal xam nañ ci jikko yoo xam ne nii daal moom alalam du ko boole kenn. te it mi ngi ak bëggam Cheikh Ibra tamit ñun it xam nañ ko lu bari. est-ce que. ndax ñaar fukki fan koor gi nga xam ne ci la li yëpp xewe woon. muy bisu Mame Cheikh Ibrahima Fall fu ab taalibe nekk di ko màggal. moom wax dëgg yàlla dafay màggal koo xam ne nii. gu mag. bis bu kawe la daanaka mboolem suñu waa kër yi ak Baye Fall yi bare dañ koy ñëw fa teew. wallaahi. waaw ba ci ren jii rek wax dëgg yàlla ñu ñëpp fa lañ dogoo ba pare ren muy jëmmal bis bi jëmmin woo xam ne nii ni ko sëriñ bi waxee woon taxasimahu bi sunnati. waaw loolu rek lañ gis ci bis bi mu di koo màggale noonu. jërëjëf Fall. kon nag kooku boo leen ko dalalee di wax ci moom lu baax. yaakaar naa ñun ñii kenn ku ci nekk loo ci wax lu ne ñun ngay dimbali. dëgg la Fall jërëjëf. waaw kon dañ koy ñaanal yàlla gën koo sàmm. macha allah jërëjëf. te aar ko te musal ko ci cat. jërëjëf Fall jërëjëf. te dimbali ko làq ko fu yàq ak. jërëjëf Fall daañu déggante bu baax Fall. daañu déggante incha allah. kay Fall waay jërëjëf te ngeen waaj nag liggéey bu am solo boobu ngeen di liggéey ci Jazboul Mouride daañu ko wane fii. waaw baax na incha allah. xam ne la promesse est une dette. dige bor la te maa leen ko dig incha allah. ndeysaan incha allah ñu ngi koy xaar. jërëjëf Fall. ndeysaan jërëjëf kon kooku mooy Serigne Modou Fall mu sëñ Amdi Yacine. ndeysaan. mu Serif Assane. tey. moom Mame Cheikh Ibrahima Fall. Baye Fall. la ilaha illallah. déggoo li ma wax léegi sama njëlbeen gu wax. ki la war a takk tukki. bu la àbbee takk tukki abal ko mu takk tukki. bala mu laa takk tukki am na gars yi bëgg oto yoo xam ne suba nag daañu ma woo sonal ma. déet sëñ bi kan mooy Mame Goor. kaay ma xamal Mame Goor aaj comme moom. kaay ma yore oto danaa la loo joxe baax na. kaay ma xamal ci Mame Goor de moo tax géwél yëpp yor Mercedes ñëpp géwél yëpp Mercedes la ñuy war. tey Mame Goor. la tey Mame Goor waaye nag kaay ma xamal la aduna. waaw am na ñu nekk ci suuf. waaw bëgg dugg ci 33 bi. waaw ñooñu jaroon nañu jox leen tuuti. waaw mais nag dafa am ñoo xam ne. waaw munu ñàkk ci yëf yi moo tax may ronkat par benn. ñooñu dinañ ñëw buñ ci xajee. jar na xajal liñ ci de ndax man sama machine baa ngi fees dell nii. daa am ñoo xam ne munu ñàkk ci yëf yi salaamaaleykum soxna si. waaw. kii de xanaa mooy gorob Mame Goor ak. goro noo def. asalaamaaleykum na ngeen def. noo ngi lay ziar tur wi naka la. soxna Sall. yow yaa jur soxna Nogay. waaw maa ngi yaay Nogay Thiam. Nogay Thiam madame Aaj première dame. yaay wallaay maa yaayam. aywa kon nu ngi lay déglu soxna si loolu mën a dénk ci ki nga xam ne dénk nga ko sa doom. xanaa ma kontaan ci moom. ndeysaan dégg nga loolu. di ko ñaanal yàlla bu mu dajeeg lu mu ragal. amin amin
Mame Goor aaj dama koo jur di la jur ko ci bàyyi. di goro de xam nga ne du jël doomam. déedéet du nangu doomam. bëgg sama doom. na sama doom la bëgg te awma ci dara lu ma naqari. daa bëgg boppam. Mame Goor lu ma bëgg lu. ndeysaan. lu ma neex na ko lu neex sama doom neex na. déggal li. na koy ñaanal nag aajuram bëggul. oh. fu mu bëgg a àgg yàlla fa àgg ci barke Sëriñ Fallu. doy na sëkk goro jërëjëf doy na goro doy na. dama ne la. dama ne la dafa yor sama doom. ñëw ko defal añ ñëw ko defal reer ñëw ko defal ndékki Mame Goor luy teraanga dama koy defal frigo nga nii barki jëm moo njaay laa ko daaj. oh déggal loolu. barke Sëriñ Fallu. laay lay la lu ma bëgg na ko. maa ngi koy ñaanal ci barke Sëriñ Fallu. Mame Goor yàlla nañ koy dégg li ñu déggee sorol ba ca Tuubaa. amin amin. ndax la benn baa sa ñeex ku sa yaay tuut sa ñeex nga maq sa cere. dëgg la de. goro répété waatal loolu nga ne. baa sa ñeex. baa sa ñeex. ku sa yaay tuut sa ñeex nga maq sa cere. nga maq sa cere. baa sa ñeex. ku sa yaay tuut sa ñeex nga maq sa cere. waaw. jërëjëf. jërëjëf goro. ñaanal màggan ñang yaayam ak bala aaj sama mag jooju ñoo bokk ndey. jërëjëf ndeysaan. ñaanal nag soxna soosu fii door a ñëw. deuxième dame. nga xam ne daa fekk si sama doom. deuxième mi dame Mame Seye. deuxième dame. Mame Seye maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla. tey jot naa ko nee na bu première dame waxee rek waxaaleel na ko. waaw tey ñaanal naa leen ñoom ñëpp barke Seexul Xadiim. jërëjëf deuxième dame Mame Seye. soxna Mame Seye deuxième dame. jërëjëf. kontaan naa ci moom nag ndax yaay nga lambay bàyyi nga lambay kat mun fi la leen ñaaw rek. dellu lambay dellu lambay. kontaan naa ci moom lool. jërëjëf kon nu lamb keneen te ñëw. nan lambi keneen. yéen sant leen bu baax. ay waay jërëjëf goro. jërëjëf goro. ay tal déggal goro. goro baa sa ñeex. kooku moo jur no koy caam. ku sa yaay tuut sa ñeex nga maq sa cere cay jooju wax. kon Mame Seye deuxième dame ñu ngi lay nuyu. di la ñaanal jàmm xaaral nu xool no koy nag ba xam lan lay wax. no koy borom ginaar yeeg. xam naa Modou Mbaye Ndiaye fi ne ma nga jaaxaan ca digg ëtt ba teg rajo bi di raay koll. te bokkatul mu bare. soxna yi wër ko. ñi naan baay. ko bëgg lu neex. daanaan la. xale yi toog fi naan baay. ñi naan maam. Modou Mbaye Ndiaye dina ma dajji quoi. daanaan la nag. nit ku baax la. ku baax xol baa rafet. waaw xol nit ku baax la. kon mi ngoog. ndeysaan. Issa Mbengue technicien ñu ngi lay nuyu. première dame. waaw. première dame nu ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar bu baax. yow yaay xorom ci cin. émission bi boo ci dugul woon rek du am xorom. waaw loolu la de moom. aywa kon yaa ngi wax ci sa tur di waxaale ci turu deuxième dame. waaw maa ngi leen nuyu di leen ziar. waaw. di leen baal àq di leen baal àq. ndeysaan. ñaanal jàmm. ñu toog moom dëgg yàlla kontaan naa ci trop. sama xol sedd na trop ci émission bi. ndeysaan. ndax Mame Goor ma la wax ci moom sama xol day toll. ndeysaan. ndax damaa bëgg yiir ma yërëm ma. ndeysaan. suturaal ma. ndeysaan. ndax bëgg sonn ci njabootam ne di tënk ko ci daw di liggéey ndax ñun. wallaay. kon nag man aw ma xayam. dëgg la. ma koy ñaanal dund ba ci mënu góor yi di ko yóbbu màkk. amin nag laa koy ñaanal. amin di sant yaayam nag bu baax. ndeysaan. ndax lépp moom la. dëgg la de. lépp rek yaa maa jot. ndeysaan. ay tànkam lañu jaar nañu loolu yàlla. dëgg la. maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant Mame Seye ku bëri ay commandement la di. sama ginnaaw. première dame. dëgg ma moom it. wane koo bàyyi suñu ko sëlee suñu ko sant mu def mu def. première dame. di leen ñaanal ñu. dégguma de amul retour. allo première dame. jërëjëf. première dame jërëjëf kon. jërëjëf bëggoon naa koo laaj ay laaj ndeysaan. waaye mel na ni amul retour. ndeysaan. waaw xam nga nit ku baax. bu nekkee ci kër yorum njabootam. day ubbeeku. man damay kontaan ci Mame Goor aaj. parce que nag yàlla bu jëlee njaboot jox la dalaa dénk. bu la dénkee nag li war mooy nga góorgóorlu ci ñoom. ndax am nga sa moroom yoo xamante ni daan mat fukk wala ñaar fukk nga xam leen. ca lim la joxu leen ko. waaye Xaadim Njaay dafa wax ba am solo. dani nit bu ko yàlla mayee teraanga pare mu boole ca yar dana neex a dëkkal. waaye loolu ku nu yar rek moo koy xam. yàlla na nu yàlla may ndey ju muñ. salaamaaleykum. waaleykum salaam.
sëñ Arona maa ngi lay ziar baax a baax. kooku. ku ñu wax Basiirou Gise la ñu gën ko xam du Baye Bas. Basiirou Gise. waaw ci ñoom vraiment wóor lool nag. te maa ngi lay ziar baax. Gise. di rafetlu aussi émission bi. dinaa ne li fi ñu jox xam nga ma ci wax lu ko. lu fi nit ñi wax mënu ma ci wax lu ko. dëgg la Gise. mais nag comme la réflexion est pédagogique. waaw. li nga xam ci doomu aadama te war ko seet tamit dafa foo jaar da nga wax bi saxul. dëgg la. dalal ngeen bu baax. dalal ngeen sama rek. dalal ngeen sama doom dalal ngeen sama xarit. musuma ni bat bàyyi bat rek damay wax. ndeysaan. nit nga su fekkente ne ba nga koy xam mu doon tout sànq ba léegi. xarit ñam doon foot ñoo doon ay xaritam. wala léegi noonu. dëgg la. mu doon góor soo xam ne